waaw asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar gis ngeen li ngeen gis ma leen koy wan nii di wàllu liggéey yi nga xam ne mbokk yi am na si ñoo xam ne moom la ñuy yittewoo ñu ko sant si kóolute gi gis ngeen lii maanaam nekkul mbir moo xam ne daal mbir mu yomb la gis ngeen waaye nag toujours lu ma leen di faral di digal mooy da leen di utiliser secret yi ma leen jox si YouTube bi li jëm si wàllu ubbeekaay yeeg parce que li ngeen gis nii yëpp affaire ubbeekaay la gis ngeen lii Fatiha xam ngeen wal xeetu aleykum mabati mini alam nasra gis ngeen mu ngi nii bu ngeen gisee lii wal xeetu aleykum mabati mini dox si wàllu cofeen mbëggeel lu wala axat ñëpp xam ngeen moom mooy kàddanti yàlla lii ngeen gis nii itam lii yëpp si mbir ma la bokk gis ngeen waaw moo tax na ma leen koy faral di wax toujours li ma leen jox si YouTube bi muy jëm si wàllu kaaraangeeg ubbeekaay ak yooyu yëpp da leen ko def ndaxte àddina boo amul kaaraange mën naa wax ne sa yaram bi day oyof lu leen def rek day mën a ñëw dal seen kaw sama sëy bi neexut ak ki may bëgganteel suñu diggante nangam ak yooyu yëpp boo leen amee kaaraange dana ko mën a sottil gis ngeen lii yëpp yéen am na ñu may seetaan fii xam naa ne dinañ gis seen liggéey bi ngeen di yëpp seen liggéey la bokk waaw si laa nekk kon nag da leen jug seen bopp da leen def ñaan seen yaram bu ngeen bëggee ubbeeku ndax dañ naan nit war naa di sangoo juróom-ñaari cangar yu bokkut chaque jour war na di ko def te yaakaar naa jox naa leen si lu bëree bëri si YouTube bi kon nag da leen ko def moo gën bu ko defee da ngeen mën a aaru seen lépp ba nga xam ne kenn du leen mën a atteindre ngeen bàyyi ko xel dégg ngeen